salaamaaleykum mbokk yi dalee na jàmm ci sunu chaîne korité bi ay bés ci des ñëpp ngi yëngu di waajal fête bi di dem ci marché yi ak tailleur yi mais nag instant yooyu bi ñuy préparer fête bi am na ñeneen ñuy préparer seeni mbir ay bandi tey dama leen di indil ay images de vidéo de caméra de surveillance vidéo bi nag dañ ciy gis ñaari nit ñuy sàcc ba noppi di génn ci kër li gën a yéeme ci mbir mi moo di dañ koo def ci bëccëgu Ndar Kàmb objectif vidéo bi nag du pour tiital leen mais pour ñu analyser ensemble ñu xool lan ngeen war a mën a def pour éviter genre situation yi nañu dem xoolandoo vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi tey ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme niñ ko gisandoowee lii yéeme na trop dañuy gis ne récupéré na ñaari valise ak benn sac à dos dañuy njort ne am na ay objets de valeur yi fa nekk dañu analyser seen mode opératoire bi ci njëkk mooy ba ñuy génn ci kër gi gis nañ ni buntu bi dafa tëju essayé nañ utiliser serrure yi mais gis nañ ne loolu jaarul loolu moo leen jox idée di jël saag yi daal di koy jëlale seen stratégie bi nag moo di kenn ki day njëkk a jéggi mur bi keneen ki daal di jël palaal yi di ko sànni te it lu ñu gën a intrigué moo di am na ay passants yi romb waaye bàyyiwuñu xel li xew ci kër gi dañuy njortu ne voisins yi seetluwuñu lu xew yéen ñi naan lu tax ñuy prendre risque yi yëpp pour opérer heure bii nii li waral loon nag moo di guddi bruit bu ndaw wala nit kuy escalader mur loolu day attirer attention mais ci bëccëg Ndar Kàmb en plein Ramadan ak préparation fête bi xel yi day surchargé lan ngeen mën a def pour éviter genre situation yi bu ci njëkk mooy renforcer périmètre de sécurité bi parce que soo leen xoolee image yi dañuy gis ne mur wi dafa constitué de deux parties benn mur bu ndaw ak ay grilles yooyu noonu nag soo xoolee dafay neex a escalader ci genre situation yi mieux vaut ngeen éviter grilles yi wala grilles yi soo leen koy def ngeen def ko ci kaw ngeen am mur boo xam ne dafay constitué de deux parties mur wi mën na doon benn 2,50 m voire 3 m pour renforcer sécurité bi mën nañ fa def ay barbelés wala ab système de grille électrique boo xamante ne danga koy connecté ak courant boobaa kenn du ko ñemee laal beneen bi moo di seen kër soo leen di génne fexe leen a verrouiller porte yëpp palanteer yëpp parce que gars yi léeg-léeg balaa ñuy agir dañuy repérer kër gi mu leer ne kenn nekk ñuy soog a agir bi stop mooy solidarité de voisinage fexe leen a am benn système boo xamante ne danga koy mettre en place seen quartier amaana mën ngeen utiliser ay groupe WhatsApp yoo xamante ne ay riverains ñoo fa nekk tépp koo xamante ne dafa gis ay mouvements suspects wala ay nit ñoo xamante ne dëkkuñu ci quartier yi ñu am comportement boo xamante ne du noonu mën na ko signaler ci groupe bi parce que sàcc yi ñoom bëgguñ ñu ko leen remarqué suñ gisee ni fii nii ils sont grillés rek duñu agir vidéo bi nag il arrive à son terme ñoom leen ñaan na ngeen abonné wu di like vidéo bi tey ngeen partagé ko pour ñëpp mun see jaan ci so ñoo ngi wante ba beneen sur Dégâts Dakar
gis nañ ne buntu kër gi dafa tëggeewu te it amul kenn ku nekk ci couloir bi loolu nag ab négligence parce que pour la plupart des sàcc ñoom suñuy opérer dañuy opérer par opportunité suñ duggee gis ne fii nii mën na fee jël dara ñu wàcc ñu yàq koo waat yëpp dañuy jël liñ bëgg jël daal di daw génn donc loolu noonu dañ see war a mën a bàyyi xel beneen bi si topp mooy à chaque fois dañ leen di wax dee leen éviter di jël seeni objet de valeur di ko teg foo xamante ne bët mën na koo gis. vidéo baa ngi nii est arrivé à son terme noonu lañ ñaan na ngeen partager vidéo bi pour ñëpp mën see jàll sur ce ñu ngi wante ba beneen Sud de Dakar.